Donc je disais, Monsieur le ministre, que si le budget voté n'est pas sincère, tous les projets qui y sont adossés ne seront pas réalisables. Où est votre terre que vous avez inaugurée en grande pompe? Dites-moi où se trouve votre building administratif. wax leen ma ban étudiant mooy jàng université Amadou Mahtar Mbow wala université Saloum yi ngeen inauguré woon uniquement pour faire du fumage politique. li am ba am mooy deuxième facteur bi c'est les mauvaises performances de l'administration fiscale wax naa léegi dañ ko politiser à l'extrême. Dans ce pays on n'encourage que la tortuosité et la contre-performance. Une administration qui enchaîne 2-3 années de gap de plus de 100 milliards ba pare on peut promouvoir ki fa ne woon jox ko caisse de dépôt consignation après l'avoir donné au petit frère qui a fait n'importe quoi. Les derniers rapports de DPE wane na ni am nañu capacité 25% sur pression fiscale bi te yéen 15% ngeen am foofu la seen problème nekk te mënu leen ko def et vous voulez toujours reporter tout sur les populations. Les faux arguments ba léegi wala les vraies raisons blanchiment de fraude fiscale fii la ñu toog avril 2012 ma bind lettre directeur général des impôts et domaines ne ko fayeekul Petrotim suñu xaalis taxe de plus-value bi ñu waroon fayeeku ci gannaaw bu ñu defee seen i maguy diggante président rakkam ak Aly Ngouille Ndiaye ak Franck Timis mais loolu ñàkk nañ ko mais suñu demee ba di jaay di spéculer ngeen war a fayeeku taxe de plus-value. Vous êtes inspecteur des impôts, vous savez ce que je dis. Vous on se connaît très bien li Cheikh Gueye di wax kuy tux ak kuy laxas poon xamante nañu. Vous savez très bien que waroon ngeen ko fayeeku et vous attendez la loi de finances rectificative pour dire que maintenant loolu dañ ci war a fay impôt à partir de maintenant alors que le code de 98 ne l'avait pas exonéré. loolu moo leen andil problème yi su ngeen jógee bu ko teg ci ndoddu sénégalais yi naan prix pétrole ak prix nangam te ñu war a fay duñu fay. ñetteel bi copinage fiscal bi ngeen nekkee toog nañu fii daaw ma bind ci benn dossier ADAX interpellé woon naa ci président Moustapha Niasse mu ne moom bokkatul ci société booba wala société bi ñuy liggéeyal Orex. may leen 100 milliards de redressement fiscal ngeen bugg a njuuj njaaj ba ñooñu duñ ko fay tey yow mii avril lettre en date du 12 avril bind nga ab lettre ne suspendre nga la perception de ces redressements fiscaux 100 milliards mooy déficit budgétaire bi ngeen am tey déficit fiscal bi ngeen am. Pourquoi multinationales yooyu ñëw fii fraude fiscale duñu fay ngeen bëgg Sénégalais yi di continuer di fay ay taxes de plus-value ci ceeb beeg ci diwlin beeg ci lu ne foofu la problème bi nekk. ñetteel bi wax naa la ko fii bi ngeen ko defee am na lettre boo jël fii en 2018 ne sànq ñi ngi tudd la fameuse taxe locale yow jël nga lettre keroog rek exonéré ci le secteur hôtelier du moins parce que Racine Sy seen xarit la wala seen militant la te day def lobbying. nu ngeen buggee réew mi vous outrepassez vos propres compétences ñii di génn fii ci assemblée nationale bi xamuñu ni la loi fiscale est du domaine exclusif de l'assemblée nationale. Ministre amul droit daal di effacer dette fiscale et vous prenez vous des documents pour effacer la dette fiscale. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents. Mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii. réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie. loolu daf fee dañut tey la wàllu gën a ay kon dafa am liggéey bu ñu door dañ leen ne woon liggéey bi nag ci ñetti temps lañ koy régler bi ci njëkk mooy élection locale def ngeen ci li leen war te xam naa ne mënoon na ëpp loolu bu dul woon njuuj njaaj yi nga xam ne am na ci élection bi ñuy dégmal ñaareelu pàcc bi élection législative war a teeree ji nag 2024 ci élection présidentielle jëlee fi lu bon li fi nekk yor réew mi nga ko jur fukki at defuñu fi dara loo xam ne njëriñu réew mi la kon bu leen gaaw a xaddi bu leen jàpp ni mbir mi mat na waaye surtout buñ leen ëlëb foofu lay ñëw ndax dañu bi mu jugee ci élection bi xam ni daanu na ba xalangu dafa lancé li ñuy wax contre-offensive te contre-offensive bi nag yéen samay mbokku jeune la ci njëkk a visé yéen la ci gën a visé
moo tax suñu nee gagné nañu Coupe d'Afrique Sénégal yëpp a kontaan mag ak ndaw waaye ndaw moo ci ëpp bànneex parce que sport ndaw moo ko faral gën a di intéressé wu di ko seetaan di ko topp xam joueur yëpp xam seen CV xam fu ñuy football xam fu ñuy fanaan xam lu ñuy lekk kon loolu occasion la woon boo xam ne Coupe d'Afrique moment fort la temps fort la pour la jeunesse de ce pays waaye Macky Sall gañewul Coupe d'Afrique de peuple sénégalais moo gagné Coupe d'Afrique bu ko kenn askanale donte mooy président de la République dinañ ko ne félicitation waaye kenn ku nekk ci ñun war nañ ko wax mun a félicitation parce que kenn ku nekk supporté nga ñaan nga encouragé nga ñaq nga ci kanamu télé bi wax footballeur yi nag waxuma seen affaire mais comme temps fort jeunesse bi la mu ne am naa almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi almet boobu jot naa ci moo tax ma ne yéen ndaw ñi bu leen seetaan ba ñu wëlbati seen xel ñu teg ci tuuti mu ne ubbi na ab stade wax ji nag léeg-léeg mu xaw a ñagas waaye nañu déglante ak xel dafa am solo parce que Sénégal bu euphorie amee mooy ñëpp giirandoo rek ku ne gisew mu noonu rek ñu ne aka moo soxor déedéet soxor amu fi ab stade baax na lool waaye am na lu ko gën bu dee loolu am na ba noppi stade doog a ñëw wa salaam nit da ngay xàmme lan mooy farata lan mooy sunna ak lan mooy afdal da ngay xàmme lan mooy wareef bu mënul ñàkk lan mooy loo xam ne luñ la santaane la donte santaane gu dëgër la ak lan mooy ngëneel dong boo defee baax na boo deful dara topp la ci mais bàyyi fi farata di daw ci gannaaw luñ la recommandé wala loo xam ne ngëneel la njumte weesu ko fan la suñu mbay toll ci réew mi barki démb maa ngi CRD Ziguinchor ci ngerte bi ñëpp a ngi su chinois yi ñëwul du baax chinois yi ñëwul bu baax ana Sonacos fan la mbay mi toll fii Sénégal lan moo tax mënuñu am autosuffisance ba nga xam ne li ñuy jéggaani ci biti ñu mun ko am fii dañ ñëwoon 2017 kenn dootul jéggaani ceeb 5 ans plus tard tey lañ gën a jéggaani ceeb fan la ñu am ay usines ak ay industrie yoo xam ne la ñuy bay ak la ñuy def ci leneen ba ci suñu ressource naturelle dañ koy transformer fii def ci valeur ajoutée mun ko génne ci réew mi ñaata la ci Macky Sall inauguré ci fukki at yi li fi amoon sax rey na ko far fan la suñu napp toll suñu càmm toll suñu leneen ak leneen lii mooy vrai débat yi moo tax yow ndaw mi may waxal keroog bi nga demee ci stade ba kontaan lu jiitu lool nga taw ci gannaaw équipe nationale bi kontaan boo delloo sa kër ba toog laajal sa bopp kañ laay am xëy ba mun a yor sama bopp jàppale samay waajur parce que loolu rek mooy farata laajal sa bopp kañ la réew mi di dox ni mu war a doxee ba saa yu ma jógee war a faju dinaa mën a faju ci njëg bu néew nag laajal sa bopp kañ ngay toog bu ñu ne njàng mi baax na rawatina école publique lu dul toog nañ ñu ñetti weer ñeenti weer juróomi weer ci at bi jànguñu lii mooy réew du ay lu ñuy def rek pour fësal ak na tàppe ci bëtu nit ñi loolu nag la ñu war a yeggali bu ngeen dajee teg moom dégg naa dafa commencé comme nee na am na fit fan yi dafa commencé jokkoo waaw laaj leen ko yi li tax ndaw ñi yéen mun leen am liggéey na ci tontu fukki at ñu jox la ko réew ab stade ak ab train ak ab terrain basket ak ab arène de lutte nga def ci ay milliards yoo xam ne da nga ko leb gis ngeen jëf ku ñu fal rek dina def dara PS fi njëkk ne def na fi dara PDS ñëw def fi dara moom dina fi def dara waaye coow li du est-ce que ki ñu jiital def na wala deful kooku su deful dañ koo war a wàcce ci saa si waaye bu dee def nañ lii la ñu war a laaj askanu Sénégal lay wax bu ci njëkk mooy est-ce que li mu def priorité la ci réew mi fi ñu toll ci réew mi est-ce que lii la ñu gënoon soxla que leneen ñaareel bi est-ce que def nañ ko ni ñu ko war a defee mooy est-ce que du lu jaroon fukk ñu jaay ñu ko ñeent fukk te looloo am ci stade bi ndax stade bi ñu defal Maroc moo ëpp place fuuf
stade bi ñu defal Côte d'Ivoire moo place fuuf te benn jaru ci li ñu ñu jaayee suñu stade bi ba pare piste athlétisme sax mënuñu koo am ci stade bi tey suñu bëggoon organiser compétition internationale duñ ko def foofu 155 milliards te moo ne boo defoon 20 milliards ci stade l'Amitié am stade bu bees tàq parce que loolu tubaab yi koy jox ñoo ko daan lii ngay def parce que ñun suñuy entreprise ñu ngay waaj a daanu il faut nga ñu jox la xaalis nga jox ñu marché bi ñu delloo si xaalis te duñ ci fay impôt moo tax il faut ñuy waxtaan ci réew mi bañ topp rek ma riirandoo bi ñaareel bi mooy xalangu na ba daanu ñëpp xam nañ ko ñun nag am na lu ñu yàlla jox ci ay maire yooyu nag la ñu bëgg a wax waa Sénégal maire yi ak président conseil départementaux yi ni ñun diisoo nañu ñun suñu biir ba jël suñu décision ni ñun dañuy taxawal suñu propre association des élus locaux xam ngeen am na lu fi nekk tudd AMS ñu ne moo dajale woon les élus locaux ñun duñ ci bokk association Macky Sall la mënuñu amal njëriñ waaye li ñu yàlla jox ci ay maire ak ay président de conseil départementaux muy 81 juróom-ñetti fukk ak benn dañ leen di dajale ñun taxawal suñu kuréel te gëm nañ ni kuréel boobu nag mooy représenter les élus ndax association maire boo xam ne département Mbacké newu ci ville de Thiès ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci ville de Rufisque ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci Kër Massar newu ci Pikine ba mu des ville bi en tout cas li ci ëpp ci commune d'arrondissement yi newuñu ci Guédiawaye ville ak commune d'arrondissement yi ci gën a bëri newu ci Ndakaaru newu ci région de Ziguinchor newu ci association boobu tur baa fa ne waaye dara newu fa kon ñu yéegal sénégalais yi ni dañuy taxawal suñu propre association dajale suñuy maire ak suñuy président de conseil départemental fas yéene nag nekk ak ñoom parce que ñun faluñu rek bàyyi déedéet dafa am lu ñu diglanteeg sénégalais yi te changement bi foofu lay commencer ñooñu nga xam ne ñoo leen gémboon ba yàlla fal leen dinañ leen former dinañ leen encadrer dinañu bokk ak ñoom ay programme dinañu mettre en place plateforme de suivi d'encadrement et de conseil waaye dinañu bokk ak ñoom taxaw saa su nguur gi fas yéene yooyu mu tàmm di def mooy di utiliser nguur gi naan day xeex maire sangam wala maire sangam loolu jeex na Sénégal gis nga un élu est un élu li ko yàlla jox ci ay prérogatives mi ngi ci code ni li yàlla jox Macky Sall ci prérogative nekkee ci ay code li ko yàlla jox ci ay prérogative mi ngi ci constitution ni mu nekkee côté Macky Sall il faut ñu respecter ante ku ñu respecté la ku ñu respecté wul nag ñu xam ni ñuy jëflanteeg yow ma daaneel ci ñetteel bi mooy kaaw Khalifa Sall Aïda wax na ko du ma ci sori dafa am loo xam ne jeex na ci réew mi Macky Sall en complicité ak justice am ndax koo xam ne bañ koy condamné prononcé wuñu déchéance civique électorale parce que pour nit ñu ne mënatul nekk candidat il faut que bañ koy condamné juge bi prononcé loolu amul casier judiciaire am vierge amaana sax mi ngi ci liste électorale yi nga ne kooku tey du nekk candidat ñun nangu woon ko ba romb ba bàyyi élection présidentielle romb ñu ñëwaat sàggan seetaan doonte fas yéenewul woon nekk candidat ci élection locale yi ba élection locale yi passé ñu ne nag duñ ko continuer seetaan Macky Sall mënul toog nan man maay tànn kuy nekk candidat ak ko dul nekk loolu jeex na ci réew mi bu soobee yàlla dina nekk candidat ci liste Yewwi Askan Wi te on en fait une condition non négociable may wax nag suñu justice bi dégg naa union des magistrats dañuy def conférence de presse tey wax ci Ousmane Sonko suba ñu tontu leen suba wala tey ci guddi ndax ñoom duñu justice ñoom benn pàcc lañu ci justice ab association privée la corporatiste moomuñu justice duñu l'institution de la justice dinañ leen tontu bu ci kaname may wax nag ni conseil constitutionnel yàgg naa yëngal réew mi jël ay mag ci justice ñu dem toog fee nga jox leen xaalis bu dul jeex fu opposition wax nga ne je suis incompétent lu Macky wax nga signé ñu leen di wax nag ni am na loo xam ne
suñu respecté ñoom institution judiciaire ñu respecté ko parce que ñi njëkk a jalgati institution judiciaire ci réew mi ñu ngi jóge ci magistrature du ñëpp nag li ëpp ci magistrat yi macha allah waaye dañ ciy tànn ñenn fexe ba teg leen ci yenn poste yi ñu ne poste yooyu moo yi gën a tooy fu leen waa ji joxoon ñu dem foofu am na loo xam ne nag duñ ko nangu ndax dinañu xool ndax dinañu invalider suñuy liste am déet